ci jamono ji nga xam ni bëri na ay entreprise yoo xam ni ñu ngi dàq ay agent directeur général bu LONASE ci tukkib nemmeeku bi muy amal ci Tambacounda nee na gis-gisam mooy moom du licencier benn agent waaye itam ba tey ñi nga xam ni def nañ fa fukki at ak juróom wala lu ko ëpp ñooñu lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ci ñoom dana leen régulariser. xool nu ñu leen di maye cadre boo xam ne ku ci nekk boo yàggee si benn bërëb liggéeyukaay war nga ci mën a évoluer ba mën ci nekk permanent ba di ci liggéey parce que tamit liggéey ak la mais yaakaar tam lu fort la loolu bu mu amee LONASE dafa jël dogal régulariser 65 agents ñoo xam ne yàgg nañ fi amuñu woon statut ñu permettre leen ñu régulariser leen may leen possibilité ñu mën a nekk ay travailleurs plein LONASE. ci beneen fànn lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooy war a dem ëllëg à la retraite war nañ leen toppatool seen wàllu wér-gi-yaram. donc day nekk paradoxe nga nekk en activité nga am couverture sanitaire dem ba dem retraite nag amatoo couverture sanitaire donc loolu dinañu continuer waxtaan ak waa vendeurs yi pour que ak mutuelle bi ñu xool naka lañ leen di accompagner encadrer leen ba ñu mën a may possibilité vendeurs yi ñoo xam ne en tout cas dem nañu retraite ñu mën a faj. c'est la même chose ak pour seen coopérative am nañu seen coopérative mais loo gis tamit muy coopérative bi muy mutuelle bi il faut que nga évaluer nga xool en tout cas yan orientation ngay joxeyaat pour que ñoom ñu mun ci génn bu baax mais wax tamit ni waxtaanee ñu un peu si mbirum retraite vendeurs yi parce que vendeur am travailleur la nekk opérateur économique. directeur général bu LONASE xamle na ni Tambacounda mérité na moo am agence régionale boo xam ni moo koy moomal boppam waaye itam ba tey fekk dafay respecter normes yi lu ni mel itam danañ ko yaatal bi fi nga xam ni moo faree ci département bu Bakel ci booru Kidira waaye itam ba tey xamle na ni daal lu jëm ci wàllub liggéey bi ala kulli alin faaw agent yi gën cee jàpp ndax résultat yi rek am solo.